hi guys yaa xayti Mawlana nee naa la Saint-Valentin bi démb la woon ñi nga xamante ne nag ñoo sàccoon jëkkëru jàmbur yi nekk ak ñoom na ngeen delloowaat jëkkëru jàmbur yi ndax fi mu nekk nii fête bi jeex na nee naa la jéeg ji ci kër gi dañoo sonn ndax nee naa la Saint-Valentin 31 24 fête bu ñëw dañuy sàcc jëkkëru jàmbur yi daal di nekk ak ñoom waaye nee naa la góor gu ci ñàkk cokk ba ña ca mbedd ma sàcc la téye la ba fête bi jeex ñu daal di la delloo ne la yàllax delloo la ca sa jabar rek nga daal di cokos rek daal di delluwaat daal di ñibbi may la nit ñi jàmm tamit yërëm leen jéeg ji ci kër gi ñoom tamit ci la ñu bokk bëgg a ñëw feetu waaye nee naa la bu fête bi ñëwee rek ñu daal di leen jël rek daal di leen aakimoo rek nekk ak ñoom di leen torojo morojo di leen def affaire yu neex yu saf yu doy waar ni ngeen mel baaxul de yow yàqati Mawlana jëkkëru jàmbur yi ngeen di sàcc bu feet ñëwee fan ngeen ko teg di leen bàyyi ak seen jéeg ji man nag li ñu ci gën a metti li xam nga mooy ñan aawo yaay yi ndeysaan ñi ñuy woowe ay aawo yaay ñoom moom feet xalaatul ñu jot moom seen jëkkër yi nekk ak ñoom déedéet xale ya ca mbedd ma nga xamante ne xoola diw seen yaram ba mu liis daa di teg ay red ak ay yeneen ya jëndal leen nag robe bu cher nee naa la ànd ak ñoom rek ñuy nokos rek ñu daal di leen nukkus ba mu ne zuuy en tout cas daal fi réew mi toll bu ngeen bëggee dégg fi réew mi toll bu feet ñëwee nee naa la dañuy kidnappé góor ñi xale yi ci mbedd mi dañuy kidnappé góor ñi benn jeeg démb gisul jëkkëram ku ci gis jëkkëram rek na ma ko bindal ci commentaire yi ne ma gis nga sa jëkkër démb kenn gisul sa jëkkër waaye nee naa la ki jël raw gàddu gi ci fête bi laaj leen ma mooy kan mooy Zeyna Ndour mu nga ànd ak jëkkëram ki nga xamante ne mooy Moussa Bey rek ñuy felaale sànneeku rek di yokk seen doole yi mbëggeel couple yu bëri démb gis naa leen waaye kenn du Bastoun ak Fat Ndiaye ñoom tamit ñu def seen rouge noir daa di nekk di def seeni nataalu photo yu kéemaane yu naayis yu rafet noo xale yi démb dañoo sañse wane seen bopp rek daal di wane seen facette bi nga xamante ne moom la leen seen jëkkër bëggee waaye am na ci ñoo xam ne démb lañ tëdd jooy ndeysaan ba seeni bët neew yi xam nga lu tax gisuñu seen jëkkër dégguñu ko fenn ñu daal di koy kidnappé ci benn kii rek di ko pamti xale yee am fit nag te ñeme te gis nga xale yi feem yi nekk ci ñoom balaa ñu leen di takk bu ñu leen takkee dootul nekkati ci ñoom man looloo ma jaaxal en tout cas loolu lu ma jaaxal la ci ñoom waaye démb daal fête bi bu ngeen bëggee dégg ba pare Massiré sa jëy Fatim Penda ak maa ñaan robbam bu noir bu jekk la def rek daal di cokos rek daal di ànd ak ña nga xamante ne ñoom la doon bégal rek mu daal di nekk lu neex nee naa la Massiré sa jëy Fatim Penda ak maa ñaan boo ko xoolee mu mel ni moom mooy magu Zeyna ñii naan magam la man ma ne kii est-ce que du sax doomu Zeyna parce que moom foo ko gis yaram bi day gën a frais muy gën di belli di gën di nayi en tout cas démb ni nga def noonu ñun fans yëpp kontaan nañ ci sa robe baax na nanga ko solee rafet na robe daa am ñu ko mën a sol ak ñu ko munta sol waaye nee naa la yow bokk nga ci ñi mën a sol robe surtout nag yàlla bu mu nekk noir waaye nee naa la xoolal Massiré sa jëy Fatim Penda ak Mañaan ay xeetu dàllam dàll yi nga xamante ne rek moom lay sol suñu star bi nga xamante ne trophée ya ca Europe yëpp moo ñu ko daal di indil kontaan nañu ci yow bég ci yow na nga doxalee neex na waaye kenn du kan sa doom jooju nga xamante ne ba mu ngi riigu rek toog jëkkër ji di ko gën di nopp ñu ngi koy ñaanal nag njaboot gu barke ci sëy bi ndax wax dëgg fa yàlla Moussa Bey da ko bëgg ba romb bëgg ni mu la bëggee ni nga ko bëggee ko raw de yow ni ngay nobaatee ëpp na de ba pare xoolal Zeyna moo jonge kay daal dina nii di foon jëkkër ji xale bi yaa jonge kay non man dama kontaan ci couple boobu parce que ay xale lañu waaye nee naa la kenn du kan Aziz Ndiaye mu nga daal di ànd ak Aïssa Rasoul moom nga xamante ne nee na jëkkëram kilifa la ko daal di mët rek mu daal di robbam bu ne muut ànd ak jëkkëram rek mu daal di koy accolé man xam nga man couple Ibil J'adore boobu ñoom dama leen a bëgg parce que xam nga lu tax Aziz Ndiaye yaa nopp Aïcha nag xoola ñu nga daal di lënkante daal di def seeni nataal yu wóor en tout cas daal ni ngeen doxalee démb fête bi wax dëgg fa yàlla mention spéciale ni ngeen ko doxalee nice na torop borom Ibil J'adore xam naa démb nag Aïcha ayewoon loolu daal neex na waaye xam naa miss moom gisuñu ko waaye moom tamit yàlla baax na daal ni ngeen doxalee neex na xoola sama vidéo nee naa la bere fak yaa xayti Mawlana du ko am démb dama kontaan
doy na waar anniversaire yu rëy yeeg xawaare yeeg xumbaay yi yëpp da nga namm jëkkër xam nga nit di nga toll foo xamante ne ni da ngay bëgg jaagari dressé fii woddoo cer su ndaw xam nga di tegal sa jëkkër ak yooyu di ko taalal cuuraay xam nga yooyu da leen a manqué tamit dafa yàgg amu leen jëkkër yal na leen yàlla may jëkkër yow nag borom conteneur yi maa ngi lay ñaanal nga am jëkkër ju baax ndax nag nit ku honnête nga téye nga fi natta yi muy jub xocc yow rek laa gis sa nat jub fi am na ku jóge woon Europe nag natta ya dëng ba ñu koy yóbbu cybercriminalité gaak yooyu mais yow yooyu noonu yëpp fekku la ci wax dëgg fa yàlla sa doomu ndey yëpp daal di ñëw wuyu si la ka nga xamante ne mooy pilim daal di ñëw waaye borom géej ak yéet ya daal di ñëw bongo maan ya daal di lay darre nga daal di def anniversaire bu rëy bu neex ñu lay souhaiter nag longue vie santé prospérité à tout le bonheur du monde et góor day mottali jigéen nag fi mu nekk nii soxla nga jëkkër anniversaire yeeg xawaare yeeg yëpp nam ma xew te gisu leen góor ñu leen takk waa góor ñi da ngeen a gisul ñii seen jongoma waay jongoma continental xoola yor xaalis bu ne muut di dem na Chine ak Dubaï di ñëw waaye yow yaaxati bu laa naa nag te benn góor mënta ñëw fëgg bunta bi waa góor ñi lan ngeen di xaal wa da ngeen kaa ragal nag da ngeen a ragal borom conteneur bi neexuta ñeme nag ndax moom pilipanka la jéegu ñay de newul kenn bàyyi naa la ak yàlla yenn saa yi mu génn ci internet bi wax ay balam daal di demaat toog jàppa njàmburam xam nga ku mel noonu ba pare yor ñaari ay xajam yu ndaw la yor ca kër ga xam nga góor ñi dañoo xaw a ragal xaj fi mu nekk nii xaj yu ndaw yi la ñuy mottale koo ñoom waaye en tout cas daal yow lu waaye di waxadi xam ne yow say nat jub na teg nga ko ci heure ak axe teg ko ci yoon kenn du dégg ñu ne say nat wax dëgg fa yàlla dugg na fii wala génn na fii lenn daal mooy saccat borom natt yi xam nga luy saccat borom conteneur yeeg borom natta yi lenn rek mooy saccat moo tax góor ñi ragal la da ngay génn ci internet bi wax ay bal yëkkantañ jaajaan jaay xam nga yooyu xat-xat googu ngeen nekkee noonu bu ngeen ko nekkee góor ñi duñ leen ñeme te góor ñi dañoo bëgg lu yomb takkatuñu ñoom koo xamante ne nii wax dëgg fa yàlla day wekku ci ñoom te yow naam sax tey boo amoon jëkkër sax du wekku ca yow ndax nag wax dëgg fa yàlla yow yor nga xaalis bu dee xaalis yor nga ko autonome nga loo bëgg a faj ko ci réew mii namoo dara waaye sa cat mooy xët-xët gi ngay wàññi xët-xët gi da nga yore jikkoy góor yooyu ngay wàññi boo wàññee yooyu rek bu ko defee rek ñu daal di ñëw fëgg bunta bi rek nga daal di alxayri ba daal di jib rek nga daal di ne nii ñaar wala benn nii aawo daal di muuroo kol gi rek toog ci diggu lal bi loolu rek la manqué nag wax dëgg fa yàlla sama xarit bi borom conteneur yi borom natta yi nee naa la sa xarit yëpp wuy si nañ la waaye ka ma gën a neex ca wuy si ga mooy ka doon jaay géej jaye yekkante woon ngeen fi njaajaan jaay moo tax seen ab xuloo kenn du ci dugg yéenay xuloo yéenay yekkante njaajaan jaay yéenay juboowaat daal di ànd kon xanaa kon bu ngeen di xuloo kenn waru cee dugg yéen ñaari xarit kii ngeen di keccex boo xoolee benn bi keneen ka mooy beneen ba mooy tax bu ngeen di xuloo bu ngeen di reyante kenn du ci dugg ndax xam nga lu tax yéen a yem jikko yéen ñooñu di ànd noonu yéen a yem jikko moo tax seen kii kenn du ci dugg waaye nag anniversaire ba la ma ci gën a impressionné nee naa la pilim ba mu dawee ba sa tali ba rek daa ubbi oto ba rek daa di fecc lu neex xam nga moom ambianceuse la moom dafa bëgg ambiance xaj ba daa di génn nee naa la nit boo mënee ambiance boo yoree mala sax mala ya dañuy génn di fecc ak yow nee naa la xaj ba daa di génn fecc ambiance bu neex xajee sax ni ñoom la ñu mel dañoo bëgg ambiance ñoom tamit waaye en tout cas seen ànd bii yal na gën a yokku gën a sax ndax nag tuuma gu nekk nag teg nañ leen ko fi naan borom nattaya borom conteneur ba day yóbbu pilim ci sëriñ lu nekk daal waxal nañ leen ko fi waaye ba léegi yéen a ngi ànd seen ànd bii nag yàgg na te neex bu dul woon dëgg du yàggee nii lu dul dëgg lu ne du yàggee nii kon nag maa ngi lay wax ne joyeux anniversaire happy birthday to you longue vie santé prospérité à tout le bonheur du monde dundal 100 ans sans ordonnance sans l'hôpital nga dunda nag ba sa njaboot gi di la weeri nag borom natta yi ndax nag wax dëgg fa yàlla dëkk bii ñu nekk fexe nga ba dégg fi daali démb ak daali tey ak daali masaaya leen daal mooy sa cat ngañ gi ci internet bi tànk yaa nga koy nekkee jëkkër doo ko am ndax góor ñi dañoo ragal góor ñi amuñu fit dañoo ragal kuy xët-xëti ak kuy ngañ ñoom dañoo bëgg lu duus lu nooy lu dal waaye nag boo bëggee nekk ca internet ba ubbi sa làmmeñ bu rëy bi di tëltali waa dama lay laaj yaaxati bu laa naa kan moo lay takk kenn du la takk boo wàññee loolu rek billaay jëkkër dina ñëw daal di lay takk en tout cas ñu ngi la koy ñaanal di la ko souhaiter sa xarit yooyu la wuy si noonu ñooñu nga gis noonu ñooy say xarit yéen a yem jikko
yéenay ànd jayante wéet daal di jëwante da ngeen di xuloo tey bu subaa ngeen juboo moo tax bu ngeen xuloowee seenab xuloo kenn du ci dugg kan moo ciy dugg bu ngeen xuloowee kenn du ci dugg parce que yéen a yem jikko ku ci nekk ni nga mel noonu la sa morom mel bu ngeen àndee daal di jayante bu ngeen wéetee rek di jëwante noonu ngeen di àndee en tout cas félicitations waaye happy birthday longue vie dundal lu bëree bëri ku honnête nga ku jub ba nga yoree natt yi ba tey kenn musulaa dégg ñu ne lekk na natt ba ñu ngi koy yóbbu police loolu moom kenn dégg gu ko ci yow te yàlla buñ ko dégg ci yow nag ndax nit ku baax nga vraiment kenn dégg gu ko ci yow te yàlla buñ ko dégg ci yow nag ndax nit ku baax nga vraiment ala kama sala nakra atoy sa sabali bref nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci kan Saint-Valentin démb la woon xam nga nag ku jël raw gàddug Saint-Valentin gi Zeyna Ndour mook jëkkëram ñu nga ca benn kii boo xamante ne ñoo ko réservé ñoom ñaar kese ku mën da ngay def waaye ku mënul da ngay bàyyi nee naa la boo mënee da ngay def Kajoor di wax Bawol di wax démb nag ba mu defee Kajoor ak Bawol dañoo wax Zeyna ak jëkkër ja madame Bey nee naa la xoola ba ñu mënee def rek Kajoor dañoo wax Bawol daal di wax rek xoola ñëpp naan waa yow xale bi nekk nii la ñu bëggante ñu savourer seen bëggeel démb ci Saint-Valentin bi ñii sol rouge ñii sol noir rouge ñii sol lii ñii sol laa mais en tout cas moom ak borom këram ñu gis leen ci complicité bi nga xamante ne rek moom la ñu daal di am rek ñu leen di ñaanal mu daal di yokku ñu am njaboot gu barke nee naa la na ngeen doxalee Saint-Valentin ba ñëpp a ca kontaan ñëpp a ci bëgg ñëpp a ci daal di ànd rek ngeen daal di xoola akolaatante ba pare nag xoola ñuy fóonante nii waa mbëggeel dafa neex nag nit bu la bëggee di la sagal foo tollu rek da nga koy bégal waaye en tout cas na mu bégalee Zey rek neex nañu lool sëy baa ngi doog a gën a neex nag xam nga sëy ba sax dafa neexoon waaye sëy baa ngi gën a neex di gën di neex rek di gën di yokku nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan Fatou Ndiaye ak Bass Thioung ñoom tamit wone nañu fesal nañu seen mbëggeel ci ay sañse ay nataal yu yanj nee naa la xale yaa ngay sëy de xale yi ku ñu ci takk da ngay ngoy sab sëy ba mu dëgër ndax jëkkër nag dafa manqué wax dëgg fa yàlla fii ci Sénégal góor ñi takkatuñu dañuy ñëw foo pamtee la nampa say ween tàppa say taat xam nga daal di lay pamtee caxatee la ba nga jaxasoo rek ñu daal di la sànni ca xaj góor ñi takkatuñu kenn léegi nag comme yow nag xale nga Bass daal di lay sagal daal di lay takk nee naa démb fësal ngeen seen mbëggeel ba pare xoola wone ay sañse yu garaaw yu daal di nice en tout cas noonu kontaan nañ ci vraiment Bass Thioung ak ki nga xamante ne mooy Fatou Ndiaye ñu daal di wone rek ni nga xamante ne noonu lañ bëggantee ñu ngi leen di ñaanal yéen tamit ndax seen couple boobu nag couple bu nice la wax dëgg fa yàlla da ngeen a ñuulaayu kaaba gi ba pare yéen ñaan ñëpp ngeen daal di njool en tout cas ñu ngi leen di féliciter bu baax a baax di leen wax ne yal na leen cat seexlu cat lameñ ay bët rek daal di leen sori ñaari nit bu ñu bëggantee nañ leen bàyyi ñu sëy nañ cay wax lu baax en tout cas yéen ñi ciy wax naka sudul noonu ñëpp wax dëgg fa yàlla yéen a ngi leen di gis ñuy fesal seen bëggeel muy gën di neex de bawol day sëy de nee naa la bawol bawol ak muritayam dañuy sëy de ñoom kenn du leen teree sëy nag te muñ aka ñoo mën a muñ gis nga bawol yi yée man sama yaay daa muñal sama papa ba mu wuy ji suñu borom masta am beneen Moustapha gàddu ndabal fay ba mu toogee ba tey jugul ba ni sama papa wuy jee barsax bawol non boo buggee dégg-dégg bu dee say rek ak sincérité ñoom laay buñ la nee ngatam duñ la bàyyi en tout cas Fatou Ndiaye ak Bass Thioung seen complicité neex na ma waaye kenn du Aziz Ndiaye ak ki nga xamante ne mooy Aïssa Rasoul ñu nga ñoom tamit daal di fesal seen mbëggeel Aïssa daal di sor robe bu yanj bu rafet ñu daal di fesal xam nga man tamit couple boobu couple waa j'adore dama leen bëgg a ñoom ndax wax dëgg fa yàlla seen couple dafa rafet te Aïcha waxoon na fi nekk dikkër na la mat kilifa ki nga àndal mat na la kilifa de gis nga ba mu la lëngee nii ma daan sama jëkkër ja ca France kañ lay ñëw ba lëng ma nii ba mu la lëngee nii non affaire yooyu dafa rafet yéen tamit seen couple non démb Saint-Valentin bi moom wax dëgg fa yàlla mention spéciale couple yi nga xamante ne ñoo fi nekk couple yi fesal seen mbëggeel wone seen mbëggeel ñi nga xamante ne nag ay dañuy génn ak jëkkëru jàmbur yi ñoom dañ doon làqatu di nëbbatu caméra yi sañu leen a feeñ xam nga ne yor góor ak jàmbur
lay wane ci internet bi dangaa ñemee feeñ bu caméra yaa te yooyu mooy bu ma kii bu ma filmé bu ma wane ci vidéo bi de jëkkëru jàmbur nga sàcc moo tax nga naan bu ma wane ci vidéo bi bàyyi leen jëkkëru jàmbur yi nag yéen dee leen bàyyi feet yi tamit ñuy nekk ak seen jabar yi seen soxna yi waaye yow nga ne ci jëkkëru jàmbur nekk ak moom bu caméra ya ñëwee ngay nëbbatoo ko làqatu nii xam nga ne sàcc foo ko fekk day nëbbatu waaye en tout cas daal félicitation ñi fidèle ñi nekk ak seen jabar te bëgg ko fu ñuy dem yóbbu leen lu ñu xam wax ko waaye lu ñu am may ko ca bas ni nga commencé nii nanga ko continuer bu faatu am benn doom ñaar rek nga daal di koy abandonné dégg naa nag bàkkee nañ la loolu gaalu xaj ga yëkkal nañ la ci man nag maa ngi nii yor samay bët samay highs li anglais naan highs maa ngi ko ubbi nii teg leen ko di xool bés boo ko defee ni ma toogee nii bàkkala jiin la nii laay toogee waat yëg la njaajaan njaay waaw da nga war a téye xale bi nag ñëpp a ngi naan doo ko téye na nga fexe rek ba daal di koy téye waaye ñi sàccoon jëkkëru jàmbur yëpp fi mu nekk nii delloo nañ jëkkëru jàmbur yëpp ba ñu ngay nelew bu ko defee jëkkëru jàmbur ya rek di duul di fen rek di duul seen jabar yi naan waaye démb dama guddee woon a wàcce waaye mu ne waaye démb kay dañoo amoon kii duul fen gel ngeen àndaloon nekku leen woon fenn ci liggéey gel ngeen àndal bàyyi seen jabar yi ca kër ga yéen a goree di yéen a bon soxor iñañati góoru Sénégal dee leen ànd ak seen jabar yi bàyyi leen dina coppet benn xale ànd ak moom bàyyi sa jabar muy toltolaanu lekk cere ak meew ba biir ba fees mu tëdd di nelaw yéen a bon kay soxor en tout cas démb Saint-Valentin bi mention spéciale couple yi nga xamante ne rek ñoo daal di fidèle ànd ak seen jëkkër di jalonné neexoon na dama guddee woon a wàcce waaye mu ne waaye démb kay dañoo amoon kii duul fen gel ngeen àndaloon nekku leen woon fenn ci liggéey gel ngeen àndal bàyyi seen jabar yi ca kër ga yéen a goree di yéen a bon soxor iñañati góoru Sénégal dee leen ànd ak seen jabar yi bàyyi leen dina coppet benn xale ànd ak moom bàyyi sa jabar muy toltolaanu lekk cere ak meew ba biir ba fees mu tëdd di nelaw yéen a bon kay soxor en tout cas démb Saint-Valentin bi mention spéciale couple yi nga xamante ne rek ñoo daal di fidèle ànd ak seen jëkkër di jalonné neexoon na trop bu leen seetaan sama vidéo nag mu neex a neex ba ngeen fàttee ñëw le soleil chez Adams jàkkaarloog dexu Maam Sang gi di lekk seeni crevette calamar gambas brochette de lot dorade coof poulet frite poulet yaasa langous Cameroun sigal ñu leen koy servir rek mu daal di neex a neex nee naa la fii lay xewee fii ci le soleil sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am I love you so much thank you